Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu ñi fi xam ne moo di Touba rajo nekk ci daamu kër giri kër Serigne Modou Niass radiallahu anhu xam ngeen ne at mu ne njabootu Cheikh Ahmad Fadal bàyyi ko Touba ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Abou Mbacké ak Serigne Jili Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng yàlla nañ fi yàgg te wér bis boo xamee nag réew mi ak bitim réew njabootu Mamadou Niass gis ngeen ñoo ngi ci buntu dëkk bi danañ dugg ci biir dëkk bi ngeen xam liggéey bi nga xam ne njaboot gi fi bàyyi woon liggéey nañ ko ànd ko ak mboolem njabootam la commencé Serigne Bara Niass waaye tey xalifa Serigne Samba Niass ànd ko ak Soxna Thiara Niass ak imam tabarakallahu Serigne Talla Niass ak ñi ko bokkal yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw seen mag Soxna Thiara Niass ak askan wi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw sët yi ren nag mu tombé samedi fukki fan ak juróom-ñett ci mois de janvier 2025 képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah bis bu tedd boobu ñu leen ci woo kay jàng alquran karim wax yàlla subhanahu wa taala ànd ko imam Omar Lo ak Serigne Mbay Lo chef de village waaye ànd ko nag njaboot gi yëpp tabarakallah njaboot Cheikh Ahmad Fadal yëpp la commencé te bàyyi maam ñëpp seen bëgg-bëgg seen yitte mooy soppee Cheikh Ahmad Fadal bu ñu duggee ci dëkk bi di nga xam ne ñaanuk Cheikh Ahmad Fadal dal na fi waaye itam dana ci jànge déggal sa waajur ni nga xam ne njaboot nañ ko déggale ba tey tabarakallahu dëkk bi yaatu na lool nu ànd ak waa Mbadiar TV dugg ci dëkk bi. sëriñ bi tabarakallahu yaakaar naa ne bi mu fi nekk wetoon na waaye ñaan Cheikh Ahmad Fadal tax na wettaliku na ndax gis ngeen liggéey bi yal na yàlla gën a yokku man gi xam ngeen ne ñu fonk diine la ñu fonk lislaam lañ waaye ñu fonk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu fonk jullit yàlla yi la moo tax ngeen dégg ñu ngi ci waxtu julli wi. xam ngeen ni nag fii mooy moom fi la dëkkoon nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala defoon na góor yàlla yu bari dañu ko fa fekk muy waa dëkk bi muy waa tund bi ñoom ñëpp waaye njabootu Cheikh Ahmad Fadal fi la daan fekk lépp itam li ko waral ni ma leen waxoon sànq ne la moom day wéetoon na waaye xamoon na ki mu ko séqal mu Sëriñ Fallu Mbàkke borom na am mu am ñaanam nga daloon na moo tax tey dëkk bi dëkk bu ñu doon wax kër tey kenn waxatul kër ab dëkk lay wax waaye itam bokk na ci ñaan nga mu yàlla jox na ko njaboot yàlla na gën a barkeel parce que tey liy njabootam ñoo ko def ay doomam ay sëtam te gisoo fi sàkket xoolal fi nga xam ne fi la jur gi nekkoon gis ngeen ne fii moo doon wanag bi gis nga tey ay magasin la def tabarakallahu lii lépp di ay jeexitalam gis ngeen ko waaw di ay jeexitalam léegi nag ñu ñëw ci penc mi xam ngeen ne di ngeen néegu yàlla bi wa annal masaajida lillahi
jàkka ñeel na yàlla moo tax ñu def fii jàkka bu mag bii nga xam ne fii ak ndaamu kër gi di benn la wala jumaa ji nekk di kenn ku fa raw ci jaamu yàlla ak mag ñu baax ñu fa nekk lool waaye itam ku ne xam ne ku fonkoon xasida la tey njabootam tey def nañ fi tey mbaar mu toll nii xam nga ne mbaar mu toll nii nga def ko def jàkke ci wetam ngir Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ay tuut tànk di jàng xam ne mbaar mi macha allah gis ngeen ko mbaar mi di mbaar mu mag seen mbaar mi ni mu yaatu pour nga xam ne ñoom def nañ ci mbaar mu mag waaye tam def nañ ci table di jàngale diine ak lislaam waaye tam ñu mën fi toog nga xam ne tey raay bi mi nga féete na le waaye itam def nañ fi daaray alquran daara ji mu nga nële xëy na alxames ji nu nekk moo tax jotuñu ko mën a jël dongo yi waaye ku ne gis na ko ñu jëlaat penc mi gis ngeen ni mu yaatu at mu ne ñu ñëw fi woote ngeen jaboot Samat Fadal ñëw Serigne Jili ñëw ñu teeru ko ànd ko waa tund wi waaye nag ku nekk tudd Serigne Modou Niass sa xel dana dem ci njabootu sunu maam Ibrahima Sall nga xamante ne Serigne Fallou Sall ak njaboot gi yëpp taxawaay bu rafet ànd ko ak mboolem daayira yi tey boo demee Ndaam Got ñoo bokk Samat Fadal soo demee Kalasaan soo demee Ngiyeen Matar Mbay waaye itam soo demee kër Bumi Busura boo demee Ngana Sall boo demee kër Mbaalo Njaay soo demee Ndëngur Njaay soo demee Daara soo ba ngay dem Bajaar Njaay Guy Mbay siiwal waaye itam ba ma ngay dem Weli Ngarataal Baddeem nga ñëw ba ngay dem Colom Sàmbu ndaamu kër gi ni moom benn bi la waaye itam fàttewuñu suñ mbokk yi nga xamee ñoo nekk calaan jabootu ñoom sunu maam ja ñoom Omar Sey ak ñoom ko bokkal yëpp waaye ba ngay dem Mbàkke Baari ak mboolem daayira yi nga xamee ñi ngi ci réew mi ak bitim réew ñi ngi leen ci woo waaye itam fàttewuñu itam kër Jaaga ak kër Demba fàttewuñu Ngànna Sàll fàttewuñu itam bu baax a baax mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wul tund wi kuñ ci tuddul ci mban la man maa juum ba ngay dem ay ngaraaf ak yooyu yëpp wax dëgg yàlla bis bi seen bis la bu nu xëyee jàng alxuraan karim ci teewaay imam ratib bi nga xam ne mooy imam Omar ànd ko sëñ Mbay monsieur du village bi fekk sëriñ Taala ak ñu baree bari ju bàyyi ko ci tund wi ñëw fi ba ngay dem Mbaroom ba ngay dem Paaleen ndax ku tudd kër Samat Fadal sa xel war na dem ci Paaleenu ma faal ak Géléerlu Sil ndax lépp maam yàlla woon ak bàyya bis bi ñu xam ne ñëpp ñu ngi leen ci woo ci ndigalu sëñ Muntaxa ñëw ci sëriñ Abo Baraka sëriñ Jiili ni ma ko waxoon sànq te moom itam at mu ne ñu ngi koy teeru yàlla na ñëw ak jàmm ànd ko ak njaboot gi waaye guddi ga 10 heures bu jotee ku bëgg a barkeelu fii ci mbaar bi mën ngaa ñëw barkeelu waaye suñu demee nag ba 3 heures bàyyi taala bu bël ànd ko ak waa bël kër Sayar ak dëkk yi ko tund yëpp fanaa ne xasida Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye 4 heures lan bëgg a commencé cérémonie officielle bi fu waaye mën a nekk ànd ko nag ci wàllu organisation yi ñu mel ne Serigne Modou Fall ñoom Modou Niass wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet di ay sët ànd ko ak seen i doomi nijaay yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi góor ak jigéen waaye seen tante yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ku mel ne Maguette Mbengue ku mel ne tabarakallahu ki ne Diop ku mel ne Aminte Bey su ko defee responsable politique yi ak fu ñu mënti ne commencé ko ci monsieur le maire ñu ngi sàkku mu saññi mbooleem doomu aadama yi fu ay mënti nekk ba ngay dem njaayeen jàjj bis boobu kenn fàttewuñ ci kenn tabarakallahu xel nag day fattu waaye man en tant que Mbay Njaay bu Mbajaar di goro ci dëkk bi di borom kër caara mbub tabarakallahu ku ñu tuddul maa ngi jéggulu ci yow Kelle Loora
Kell Gueye Kell Ndukumaan Kell Alt Travaux tabarakallaahu Njóobeen Njëri Daaru Salaam Piccëm ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo waaye ku ne xam ne daayira ba bàyyi koo Ndakaaru daayira ba bàyyi koo Ndar daayira ba bàyyi ko Touba ba Kaolack ba ci Pout ak sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Louga askanu Ñaseen wa nekk fa bis bu tedd boobu tabarakallahu bu ñëwee ànd ko comité organisation bi ñoom ñëpp ñu leen ci woo kon képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ndax maa mu de bàyyil nañu yàlla bàyyil nañu yonent bi bàyyil nañu Serigne Touba bàyyil nañu Cheikh Mat Fadal nu war cee téye ba kenn na koy fekk te ku gis njabootam gi li ñu liggéey tey wala dëkk bi benn bi maa moo di fi nekk ñaata tabax fi nekk booba néegi ñax yi ñoo ëppoon tey tabax yi ñoo ëpp lu ko waral ñaanu Cheikh Mat Fadal ka te yaakaar naa ne ñi may seetaan ak ñi may dégg tabaarakallaahu xam nañ ne lii moo am kon nag fu waay mënta nekk ci réew mi ak bitim réew bis ba sa bis la kon nag képp ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñi la ci woo dafay bis bu tedd boobu nag xam ngeen ne ñu jébbal kàddu ki nga xam ne alxaaji Kàbbu Ñas di seen rak taxawaay bu rafet yor itam kàddu bis bi nu war koo waaj te gis ngeen ni leen wone dëkk bi fi Mamadou nekkee bi mu fi bàyyee Mamadou liggéeyam rafet na waaye santaat yàlla ndax njaboot gi mu fi bàyyi dëggal nañ ko Serigne Kàbb bismillah asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki julliti mbokki taalibe yi man Kàbbu Ñas maa dellu si di nuyoo di baal àq ñëpp di baalu ñëpp àq nag wax ji nag dañ koy jële ci suñu ndigalal kilifa bis bu nekk ni ma koy waxee ndax man damay koo xam ne damay wéeru ci samay kilifa muy Alaaji Sàmba mi nga xam ne moom yàlla teg ci kanamu njaboot gi ñu di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ñu yàgg ci kanamam ak Alaaji Taala mi nga xam ne moo topp ci moom ñaanal leen ñu yàgg fi te wér yàgg ci seen kanam di santati bu baax a baax njabootoog Sëriñ Modou Niass ndax gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Khadim waaye itam di ziar suñu sang suñu xalifa suñu lépp nga xam ne mooy Sëriñ Abou Mbacké Baraka bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Fadal di ziar suñu sëriñ bi nga xam ni moom la ñu fas yéene di ko taxawal jëmmal bis bi fi ngi muy Sëriñ Jili Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Moustapha Falil ñu ngi ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér nu yàgg ci kanamam ba bis bi nga xam ne bis bi ñu jublu yàlla ci yàlla def tawféex ba nga xam ne lépp luñ ci na sër ci lu baax yàlla ko yàlla def mottali lépp ci barke Sëriñ Fallu gannaaw looloo tam ñu dellu si bare ci soññee rek ndax bis bi kenn ku nekk njaboot gi xam nañ ni bis bi jamono yi nii la li ko waral xam nañ ko ba noppi ndax siyaar la ñaan la ndax dañu siyaar suñu sëriñ di ñaanal suñu waajur di ñaanal maam yi ak njaboot gi fi bàyyi ko ñëpp kon loolu bés la boo xam ne bi jar na ñëpp am ci taxawaay ñëpp am ci pas-pas liggéey bi nag dañuy tënk kàddu yi ndax itam day loo xam ne duñ ko mën a guddal liggéey bi daal ñu ngi jàpp kat yi fi nii soññee rek la soññee bi nag mooy li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te defar kenn ku ci nekk yéene defar nga am fas yéene defar bis bi ndax jar na ko ndax bis bi ki nga xam ne moo waral bis bi di Sëriñ Modou Niass jar na lu nekk kenn amul payam noonu de amuñu payam noonu njaboot gi amuñu pay Sëriñ Modou Niass yàlla na ko yàlla fayal yàlla yàggal njaboot gi te yàlla jubali ñu ñun ñëpp ànd nekk benn yàlla ba seytaane dox seen diggante soññe bi ci yées nag mooy wàllu liggéey ba gannaaw ba ñu sant yàlla di julli ci yonent bi ba tey Alaaji Sàmba mi nga xam ne mooy kilifa gi Adja Caara Ñas mi nga xam ne mooy xalifa bi tey bu doon góor mooy xalifa bi te ne féeti yàlla fekk mu féeti ci Louga ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér lool ndax itam moom itam te taxu ci bis taxawaay bu rafet su ma limee damay juum waaye damay tënk rek ndax bu ma seetee ne Alaaji Sàmba moo topp ci Alaaji Baara mi nga xam ne moom la fi yàlla tegoon te yàlla def mu wàccu liggéey
yàlla yokk ay leeram taas ko ci barkeem waaye Cheikh Niass ma nga xam ne mooy xalifa bi mi nga xam ne mooy taawu Serigne Modou Niass jàkk ji bañ koy naal ay kàddoom ci la jiitu ba tax jàkk ji taxaw fi ak yeneen ak yeneen ñu di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram te taas ko ci barkeem yàlla yëggaleen seen bàkkaar tàbbaleen àjjana ak seenu njaboot ñoom ñëpp duñ fàtte kenn ku ñu fàtte damay jéggulu ndax ku lim da nga desal kon alaaji taal itam damay dem ci moom xamal ko ni ko taala mi nga xam ne moo topp ci Samba tey doon ko mën a muñ boolewul dara ak wax jëf rek la mën kon ñu ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér waa kër soxna Faati Jenn gi nga xam ne nag soxna Faati Jenn mi nga xam ne nag moo doon taawu mën nañ leen mooy taawu kër gi ndax moo doon ki nga xam ne moo mag ci kër Serigne Modou Niass taawloo fi Cheikh Niass ak soxna Khady Niass ak seeni rak kon ñooñu duñ leen fàtte su ma limee njaboot gi day sori soxna Awa Diop mi nga xam ne moo sësoon ak moom njaboote Adja Ngoone Niass mi nga xam ni taxawaayam ci kër gi ku nekk xam na ko liggéeyam ci kër Serigne Touba ku nekk xam na ko jëfam ci kër Serigne bi ku nekk xam na ko foo ko woo mu wuy di ca def jëfam ak xelam mu rafet dëgg xalaat yàlla xam na ni fu ñu masaan toll daf ñuy digal di ñu sas bis bu nekk kàbbu dee leen waxtaan dee leen ànd yu ba xam leen li ngeen am te fonk ko bu dara dox seen diggante ànd leen nekk benn yàlla xam na ko daf ma koy wax ba tàyyi kon góor yàlla ko yàlla amiin yërëm yàlla xaari ko àjjana waaw ci bis bi ci wàllu organisation bi wàllu organisation bi sëñ Mbaye ñi nga lay sant bu baax ndax sa taxawaay pas-pas bii nga ci am di sonn loolu nag bis bu na nga woo ma ndeysaan ni ñëw fii jaabante bi loolu dañ lay sant ndax dangaa bokk ci kër gi dangaa dëkk ci kër gi xam ko di ko jëfe ñu dala ci sant bu baax a baax a baax wàllu organisation bi nii la demee fas nañ yéene bu ñu xëyee alxuraan al karim kooku bi nga xam ne képp koy woote ci diine l'islam moom nga war a njëkk ba ndax moom la na am bu ñu jullee tisbaar def benn day sëriñ bi nag war na ñëw jamono yi 1h bu amul benn gàllankoor jamono yooyu mu daan ñëw bala ñëw julli tisbaar dana ko fi fekk jamono yooyu dana ko fekk incha allah su ñëwee bu ñu xewloo ba noppi bu ñu jullee tàkkusaan yaakaar nañ ne day cérémonie bi bu dul bu ñu jullee tàkkusaan mën nañ ko def bu ñu salmali timis waaye du ma confirmer gun ni heure bii lañ koy def waaye diñ ko daan def bu ñu jullee tàkkusaan dugg ci baas bi toog waxtaan santateeg mbooloo mi saafonteeg mbokk yi wax li nga xam ne moo waral bis bi sëriñ bi sant mbooloo mi ñaan bu sëriñ bi ñaanee ñu dellu ci kër gi julli timis xéewlu wala ci julli géega dolliwaat xéewal yi jàngkat bi di bàyyi taale gi ci boppam mooy ki nga xam ne moo ko doon jàng at mu jot façon yéene ba tey moom lañ jàppandi moo koy jàng jàng yi nag nee naa ko buy jàng yi am heure bi mu daan def 3h30 4h 3h30 pile na ko fekk ma toog ci baas bi lu ko jiitu ne képp koo xam ne ki ñëw nga te bëgg a barkeelu bu la neexee nga barkeelu bu heure bu jot waaye bu heure bu jotee foo mën a nekk rek xamal ni sa heure jot na nga jox borom guddi gi màggali bu guddi am kon daal li ma mën a wax famille bi ñëpp bàyyiwuma kenn ci wàllu sët yi nag Alaaji Modou Fall Niass mi nga xam ni moo jiite sët yi yu góor ñi Adja Khoudia Gueye mi nga xam ni moo jiite jigéen ñi toftal ca Adja Ngaan Yaay mi nga xam ni moo ca mag kon ñii ñooy ñett ñi nga xam ni ñoo mag ci sët yi ñoo jiite seeni rakk te it mat ko sëkkit nag Allah xam na ko ni li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax ci audio bi mënu ma ko wax ci wàllu soxna yi kër gi soxna yaa ngi fi bu ma tuddee Adja soxna Makan Mbeng di soxna Alaaji Taala yaakaar naa ni ñi fi mag moo ci mag ci jigéen ñi Aminte Bey moo ci mag moo ci topp ku mel ne monsieur Kiné Diop ñii ñoo ci mag ci wàllu jigéen ñi nga xam ne ñooy ñi fi fekkante kon ñii dañ leen di soñ ñoom itam ñu taxawaay bu rafet ndaxam jàmbaar la ñu ñëpp ay jàmbaar la waaye mënuma tudd ñëpp waaye ñëpp ay jàmbaar la ñu Adja Ndike Njaay mais nga xam ne moom itam moo fi sës mu ànd ak ñoom jàpp ci liggéey ba dégg ngeen lépp lu fi waaye def nag sa bopp nga defal ànd leen takku nekk benn bis bi na jàkk na rafet na baax na neex képp ku fi ñëw bu ñibbee na am lu mu yóbbaale ndax it yéen donga ko moom yéen a ko moom seen njaboot taxawu leen bis seenu njaboot defar ko ba mu baax
ñun góor ñi kat doon mag ñi wàcc nañu gone yi ñoo ci des xale yi ñi nga xam ne yu jeunesse bii wax ñi ngi leen di ñaan na ngeen taxawee ñaan dañ leen bëgg a bàyyeeg bis bi ngeen des sa bis bi di ko liggéey ku dem mag dem ku demul mag dem kon jël leen bu leen mu jëpp sa bi mukk mu réer te am nañ yaakaar ne du réer ndax tànk yi ñu leen teg su ngeen ci taxawee insha allah fa ngeen bëgg a egg da ngeen fekk kon nag bis bi képp ko yokk da nga yokk jërëjëf ku ko bëgg a wàññi da ngay wàññi ko waaye man bis bu da wàññi ko ndax yàlla samp na ko fekk sëriñ Tuubaa ci barkeb sëriñ Fallu te du raaf mukk nag ku ma tudd ci bii nag bul jàpp ni dama fàttiwuma dama mënta tudd yëpp ndax fu nekk mën naa faa tudd nit sama Adja doo nga fàtteegul de Adja Caara mu bi nga xam xëy waay mooy soxna si Baye Mbaye mi ngi soog a neex moom mooy yor togg yi lépp loo xam ne lay jëm ci sëñ yi xewloo gan yi la ñuy xewloo moom lañ ko teg ci loxoom mu di ko toppatoo at mu jot toppatoo bu rafet kooko Caara ñu ko ñaanal yàlla mu yàgg fi yàgg ko toppatoo te nu yàgg te ñu yàgg fi lool awante nga yàgg moom benn amin waay bu yàggul defe naa ni dana am lu sooxe am na ummi dina ma rey waaye nag amin rek kon nag del wax amin rek Caara yow tam mi ngi lay sant na nga ci góorgóorlu taxaw ci taxawaay bu rafet comme na nga ko daan defee na nga ci dolli góorgóorlu bu baax a baax maanaam maa ngi lay soññ bu baax a baax da nga ci góorgóorlu bu baax a baax bu ci xaddamee nag maa yow la lu ma la wëggax naa la ko wax waaw li ma bëgg a wax daal mooy sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di jéggulu na ci kàddu yi ku ma tuddul jàppal ne rek damaa mutta boole ñëpp di tudd jërëjëf kër gu nekk rek Aya Alima Niass ba nga xam ca Louga gee di sama seex ñu ànd nekk benn ma bëgg ma loolu ma bëgg ko lool fàttiwuma ko ak njabootam waa këram fàttiwuma Marama Niass mais ci Potou ak njabootam fàttiwuma leen moom itam di suñu mag ju baax a baax di Adja Marème ak njabootam fàttiwuma kenn Ngoos Niass ba ca Touba di suñu mag ma topp ci moom Adja ak ñi ci des ñëpp Adja Caara waa këram bàyyiwuma kenn kër Fati Jenn kër Ndiki Jaay kër Awa Diop ñëpp rek bàyyiwuma kenn sët jërëjëf sëtaat ba ca bàyyiwuma kenn waa kër Marème Niass waa kër Marème Niass Touba ak Pout waa wax nga dëgg waa Marème Niass Pout lu mu mag dana bay itam ñoo de sànn am fi ay fan ànd ak doomam yee ca màkk baraag yeeg kii loolu lépp ñoo ko ci sant fàtte jërëjëf ñu ngi jàpp ni daal wax ji gudd na lépp nag Baye Mbaye moo may wax li may wax nii donc waaye li may xuma ci daal waaw ba tey ñu dellu si wàllu dëkk bi nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo te nu bokk lépp te mënunoo tàggoo leen ñu ngi leen di sant di leen gërëm tàmbalee ko ci chef de village bi sëñ Mbaye Lo di ko teg ci imam bi nga xam ne mooy Omar Xataloo di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi loolu te wér soxna yi waa daayira bi Ndumbe Jenn mi nga xam ne moo jiite foofu ca daayira ba ak soxna Sala Ndiaye ñi nga xam ne ñoo jiite daayira bi ak xale yi Mbàkke Baasal ak ñi nga xam ne ñoo daayira bi ñu taxawu bis bi bu baax a baax bis bi seen bis la bokkuñu ko kenn bis bi seen bis la dañoo taxaw ci bis su boobaa soxna yi dëkk bi bàyyiwuñu kenn na ñëpp taxaw ci liggéey bi bu kenn bàyyiwuñu kenn bisu ñëpp la dëkk bi daayira Moustarchidine wala Moustarchidaty bu ñu bàyyiwuñu kenn nañ fi teel a teew nañoo jàpp ci liggéey ba waaw monsieur le maire maa ngi koy woo na yow moom sax yëg na ko moom bu ma ko dana yow boo ko bu ko woowul moom dana yow moom ndax ci kër gi la bokk doom la ci kër gi kooku moom bu ko yëgee rek dana bàyyi lu mu doon def dana ñëw ndax doom la ci kër gi ndax baayam dafa amoon cër bu baax a baax ci kër gi kon Baye Thierno moom wàllam loolu la Thier doomam dana ko dox ba mu mat incha allah jërëjëf mbokk taalibi kon nag képp ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dëkku diine dëkku lislaam dëkk bi nga xam ne jaamu yàlla nangoo liggéey ni ma ko waxee sëriñ bi Maam Moodu bu des si waatoon dana gën a mat njaboot ki bi muy dem néegu ñaxeem fi bàyyi nekk na ay terrasse ak itaas te lu ko may mooy ñaanuk sëriñ Fàllu ga bu ko ñaanoon mu wéttaliku tey njaboot ki tabarakallahu doom yi lu ñu liggéey sët yi liggéey nañ lu ko raw te sëtër yi ñooy raw kon nag bis baa ngoog képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kañ la Mbaye Ndiaye ba ma jaar samedi le 18 janvier 2025 Touba rajo Ndaamu Kër gi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Ndiaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Madiar wala nga woo ko 77 654 53
72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañoo xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye Madiar